bu ñu jëlee réew dañuy créer tandem boo xam ne on va élire un président et un vice-président au même moment donc mandat bi mënul nekk donc c'est pas pour Sonko. c'est pour qui alors kon. may wax ni te yàlla rek moo ma tiim. démission du am dara du am. may wax ni bi ñuy bind loolu xamuñu woon ne Diomaye day nekk candidat. waaw seen parce que ñun suñu programme moom dañ ko teel a defar. waaye ça se voit que am na ay versions obsolètes même. exactement parce que dañuy continuer di def ay mise à jour. waaye. et que bi ñu amee aussi yenn alliés yi ñëw dañu indi des propositions extrêmement importantes poussées ñu jël ko intégrer ko. parce que aussi mais man dama gis ni. moo tax non foofu dama bëgg mu leer Sénégalais yëpp parce que gis naa ay hommes politiques yu ci profité di am li ñuy wax. poste vice président dañuy bëgg a xam la moo ko sous-tendre. ñëpp nangu nañ ne ci réew mi pouvoir yi ñu jox président dafa ëpp. daa jéggi dayo moo ñu indil li ñuy dund. ñëpp nangu nañu ni dafa am droit de vie et de mort sur le premier ministre maanaam premier ministre bi xaw na ko ñàkk a neex wala ñàkk na obéir loo xam ne jàpp na ne lii jaaru yoon sax moom prochain conseil des ministres ñu tëbal ko indi keneen. ngay gis benn président ñëw xam lu mat juróom ñaari premier ministre mu indi instabilité ñu jàpp ne comme des pays l'ont réussi du ma jël kii des occidentaux et autres Ghana laay jël et d'autres pays mais Ghana nga xam ni bu ñuy dañuy définir clairement que ni pouvoir président bi lii la pouvoir vice président bi lii la ba pare ne jox nañu sañ-sañ président bi sax bu ko neexee mu wàññi ci ay pouvoir am yokkal vice président mais mënul wàññi pouvoir vice président bi à partir de ce moment bu ñuy fol bu ñuy dem élection Sonko mooy candidat bi danaan mankat jàpp naa ne su may nekkee candidat Pape Sidi mooy nekk sama vice président wala Eva mooy nekk sama vice présidente donc sénégalais yi bu ñuy fol dañuy xam ne dañuy fal Sonko comme président fol Eva comme vice présidente ku nekk am ay prérogatives clairement définies mais Sonko du jékki ne parce que Eva neexatu ko rek mu ne da koy dàq parce que Eva dañ ko élire beneen affaire bi am importance. donc mooy vous prévoyez de changer la constitution. beneen affaire et de faire un référendum. dinaa ci ñëw parce que dans le programme. dañu expliquer le processus. comment on va y arriver. mais du loo xam ne dañuy ñëw forcer ko Sénégalais yi. ce qui vous donne une bonne brèche pour parler de ce programme là. mais moom laa nekk di élaborer nii donc su ko defee tey bu ñu demoon yàlla tere dara ndogal dab président bi vacance du pouvoir du am vice président bi mooy continuer mandat bi ba mu jeex kenn mënatul nax sénégalais ñoom ñooy faire la part des choses maanaam ñoo xamee janj ak joor ñun jàpp nañ ne li ñu waroon def yëpp def nañ ko kii waxal yàlla xam ne on a été trop généreux même maanaam dañoo joxe ba joxe suñu wàll. seen diggante ak taxaw. ñëpp du taxawu kese. ci bonne fan. effectivement. mais ay nit ñoo taxaw ne bu Ousmane Sonko boo ñëwee ma gañe. ñoo njëkk a taxaw ne li nga ñëwul moo tax gañew ma taxawaat ne boo ñëwee ma gañe. tey nag bu la neexee ñu fëgg seen dënn. ah bon. Ousmane Sonko bàyyi campagne am benn jour la campagne dëkkam dem di leen campagne am. donc Ndakaaru ak Ndar. mën nañu wax partout du question du ñi fi nekk ñëpp du Dakar Ndar même les candidats de Pastef kenn xamu leen c'est parce que président Ousmane Sonko daf ci jouer rôle bu important te ñoom ñoo ko nangu ñoo ko nangul dañuy dem fenn Ousmane ne non tey du ma wax wala du ma génn ñu ne ko bu ñu sonal fii nit ñi yaa leen fi indi. leader yi may wax ni ñoo ko doon wax loolu. wallaahi ñoom Barthélémy Dias wala. ñoom ñëpp sans exception wallaahi azim. Barthélémy bokk ci ñëpp. borom à dëkk partir bi de ce moment. Barth borom dëkk bi. ñëpp laa wax. Barthélémy moom Dakar dañ ko nangul. te ba fii may waxee yow nangul nañ ko de. mais politique c'est normal. yow déggoo fenn fu ne Barthélémy Ousmane Sonko moo tax mu gañe de. xam nga lu ma bëgg a mais wax. ay doomu ndey la ñu woon nag. ay ba léegi ay Faye Monica il faut pas faire ce genre de débat là au Sénégal xaju fi baal leen ma dafa am ku ma lim léegi ne daara jee ngi fi
benn waay nekk